Assalamualaikum mbokk Sénégal way kii may yiw nag waaw from new star waaw nekk si biir label Geum Geum musique depuis Kër Massar KMA tey nag dama am artiste bu bees léegi nag avant ma koy présenté mais dama koy bàyyi moom mu présenté boppam. tàggu naa sama yaay. ndeysaan tàggu naa sama baay. nee na ma weer tey ma waay. waaw. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum téléspectateurs yi maa ngi leen nuyu di leen jaajëfal di la nuyu di jëyu di nuyu képp kuy safoo di bëggee sóori di nuyu sama yaay di nuyu sama papa ak sama famille di nuyu sëñ Mbacke ak sama yaay Kumba Cissé di nuyu ñëpp daal su ma limee juum ak waa Dubaay gang ñëpp. sori from KM. waaw gis nga waaw mais sori ku doon woy sàng. sori moo doon way. sori yow yaay woy yow. sori moo doon way. déedéet non sori man dama yaakaaroon ne. benn Siri Diop mooy ñëw nii invisiblement di woy di wax ak man loo xamante ne mooy loolu. non sori moo doon way dañuy foo rek gis nga. ñuy jàng nekk ci yoon waaw. mais yow li ngay woy ni foo ko jàngee. waaye nag mën naa ni bëgg-bëgg la quoi. ah bon man kay dañ ko foowee. dëgg fa yàlla dañoo yàgg bëgg di woyantu yooyu noonu ba yàlla def ñuy gën di si jàng quoi. ah bon. sori yow est-ce que doo jël ay musique jàmbur di ko fii ñëw di may tegal nii gars yi nii. non comme lu may dégg si mbedd bi gars yi di wax. ñu ne sori day jël musique yi jàmbur di nii sori mais sori wax ma dégg. non xam nga dañ ciy ndaw. te daa am ñoo xamante ni ñuy nekk suñu kanam faaw ñu topp seen ginnaaw jéem a jàng si ñoom jéem a jël si ñoom ay vertu yoo xamante ni ñun mën nañoo dem ba am lu ëpp loolu te noonu la soo nekkee si ndaw moom da ngay jàng quoi. noonu la da siy baax nga jël comme exemple benn Youssou Ndour am loo jàng si moom. ci Youssou ma jigéen ndax référence la. en tout cas macha allah def na fi loo xamante ni yóbbu na musique foo xamante ni jox na ko cër foo xamante ni macha allah kenn daanu ko wax daal. mais sëriñ na maa ngi rafetlu li ngay wax mais nag sëriñ dama kontaan si yow. est-ce que xam nga lii may sama première émission. waaw. te yow laa nekk invité. maa la gën a kontaan. ah bon mais nag maa doon ma reetaan nag parce que. non man moom débutant la. non noonu la gis nga tubaab bi naan en forgeant qu'on devient forgeron. noonu la loolu gis naa benn course nag yooyu la ma doon rey en forgeron devient forgeron. waaw mais sëriñ ñu tàmbali nag mbir mi. mais sëriñ en fait dama bëgg xam yow ban genre musique ngay def. waaw mën naa ni man sori daal polyvalent la. ah bon. sori soo ko tàccaloon sax mu way. lay wax ni. mais sori waaw tàcc. mais mais sëriñ yow. mais nan la nag sëriñ. bon kon yow polyvalent nga. da ngay polyvalent dóor fépp. mais sa point fort. non mbala. ah bon mbala. mbala sëriñ mbala bi daa dëgg est-ce que ni pom place. non waaw non sori mi. incha allah mën naa ni mën na yóbbu musique fa kawe. ah bon kon yow daal si game bi yaay Messi. maa mun nga dribble. non lu raw loolu laay def. mais sëriñ bi mbala bi daa tànta ñoom Siri Diop. non waaw. ñoom Waly Siri. macha allah ak ñeneen. ñu ngi def lu naaj si réew am na booy doo say morom. mais yow moom da ngay yëg det si ñoom Waly kon niveau bi quoi champion ligue bi. non duñu tëb rek yéeg. mais ay escalier la. waaye stand by waaw noonu la ngay teew ko nank rek. yow yaa nga nag. kookoy sori. mais nag man dama kontaan quoi. wallaahi maa la gën a kontaan. ah bon. maa la gën a kontaan. noonu la gars yi sori mais ñu dem si beneen si deuxième question. mais en fait sori yow depuis kañ nga commencé woy. way mën naa ni way dama ko fowe. jàpp ma nag mais dama juddu si foo xamante ni ngéwal la ay nit ñu dégg mën lu ñuy def di leen saluer au passage ay ñoom Fallou Benjamin ay ñoom Maysi Ndiaye nekk orchestre Ramdan di liggéeyal waa lu nice. mën naa ni ñoom laa amee lu ma sàcc tuuti si ñoom. ndax ñoo nekkandoo juddandoo même famille. noonu la. tali bu mag Pikine. comme xoolal tubaab nu ñu koy waxee. si centre yi. nga doon dem centre bi mooy loolu dugg bi jëm. waaw gis nga xam comme nga yooyu. non xam nga comme dañ leen gis. ñuy sàcc si ñoom loo xamante ni ñoom dañ ko gis. en tout cas yow muus nga de. noonu la. ciy sori mais nag ñu jàll na si beneen question. en fait musique bi noo koy lifee si sa famille école bi ak mbedd bi nii booy bu ndaw.
ah mën naa wax ni alhamdulilah. ñu ngi sant waaw ñu ngi sant. dëgg nga fi de booy. ñu ngi ci yoon mais ñu ngi sant yàlla daal. en tout cas ñu ngi sant yàlla di yombul nag yombul nga jóge école ñëw studio jaabante yooyu noonu mais en tout cas daal ñu ngi def le maximum pour mën a wane suñu présence comme ñun ñi ñu ngi bëgg nañ quoi. bëgg nañ te yombul tamit. ci xoolal ma lii de ndi saa. yombul tamit ak famille beeg yooyu noonu des fois mun see ñàkk. xam nga ñii dañuy bëgg ñii di bañ mais moom loolu yàlla daa def ni man dama samay parents jox nañ ma benn comme teg nañ ma si loo xamante ni ba wóolu nañ ma ba ni ma mën nga ko def ma ne la waaw. ñu boole ko incha allah te gëm naa lu kii la luy law lay nekk nag. kon yow daal li ngay def nii say parents dañ si ànd surtout sa yaay. sama yaay. te yow maa ngi doon dégg ay rumeur dégg naa nag am na son booy waajal ñu ne nag sa yaay ba nga ko may de. sama yaay wax son boo xamante ni yaay la tudd. son bi kay xoolal gis naa ko fenn nag. fii ma denc. mbaa mun naa ko ñamal gars yi. waaw mën nga tuuti rek tuuti. cey sama sori. ko koy sori ya from Geum Geum music. woy yaaya boy. skay. ana suñu yaay. mama loo. bëgg naa la yaay. sama yaaya boy. li may ñaan. xoolal caméra bi Sénégal xam ni ngay woy. yéen gi mat sëgg. mosoo jóg si di ma xeel. mosoo jóg si di ma ñaanal. ngay dab suñu banne mama. àdduna ñetti fan la. démb ak tey ak suba. kon tey yaay. lu mu neex du tax ma fàtte dem. ndax li nga daan daj ci man. ëmb juróom-ñeenti weer. fukkeel ba ñëw xaw laa daan. nu may def ba fay la yaay mama. ba muy metti yaay. fi neewoo. sorry mais ma jooy la ba jooy bii moom non sorry bul woy dama la ñaan. sorry dama la ñaan bul woy. waaw mais sorry. waa gis nga. kii yow la. waa gis nga dañuy jàng rek. sorry wuyu ma koy son bi laa bëgg xam. son bi sorry moo ko way. man sorry. ah sorry mi toog. ku may waxal nii. sorry moo ko way. waaw mais Sénégal est-ce que sorry woy son bi. sorry moo ko way. sorry moo way lii xam nga ay ndaw lañ dañuy jàng rek. yow nekk si kañ nga may bàyyi di wax da ngay jàng. dañuy jàng ay ndaw lañ. jàng ba tey fuñ fenn. sorry mais boo yow. non. ay nga de. non gis nga. vraiment am nga talent quoi Sénégal. merci kon boog ñu bàyyi xel ci boy bi quoi am na talent quoi mais son bi est-ce que d'abord sa yaay dégg na ko. non son bi sama yaay déggagu ko nag. xam naa ni su ko déggee dina ko bett lool. son bi surprise la incha allah bientôt dafa war a génn si marché bi. muy fête des mères. sargal suñu yaay moom. te xam nga yaay dafa nekk loo xam lu sensible la. yaay mooy lépp. yaay mooy àdduna. yaay lépp de moom. mooy ki la def li nga doon mooy sa yaay lépp loo bëgg mu ngi ci di dab say bànneex. en tout cas mooy sa yaay. war na ñoo delloo njëkkal suñu yaay. suñu yaay ay référence lañ tamit. ndax ñoom ñoo def lépp. pour ñu mën a dem ba egg fi ñu egg. ndax su nekkoon ñoom kon day ñaaw suñu yaay ñoo waral yëpp. en tout cas sori te moom yóbbu ma ko sori. sori billaay son bi moom non bii moom non sori son yow moom yóbbu na ko sori xam naa ne bii moom bu ko gars yi dëgg nañu xam ne carrément sori lu dib di xëccoo king bi. yow yaa fa war a toog. yaa fa war a toog. ci wàllu xale bi. mais nag sori na ñu jàll nag temps bay dem. ñu dem si 5e question mais yow en fait yow pour l'instant nii ñaata son nga defagum yow. pour l'instant ñu ngi liggéey. defagum na benn son mu ngi doon circuler temps yi passé mooy son cover Paris Dakar Pape Diouf son Paris Dakar Pape Diouf bi ñu ciy liggéey si lu nice ak waa Geum Geum record ñëw liggéey si lu nice. Modou ak DG moo cay sama copain boobu. moo ngay booy bu xees la pulo bi xees bi. di nga félicité mu ngi doon lu nice. ak yeneen gars yi nekk si jiw bi. Mbadou liggéey lu nice. Mbadou def nañ ku mel ni Aka. Aka
moom mooy ménagère. Mbadou grand Emra. yee cey Emra. directeur artistique ñoom ñëpp ñu jàpp si liggéey liggéey bi musique moom wax dëgg fa ne yàlla moom. ak Khalil. sama yeneen gars yi. noonu la sama caméraman nga Khalil la. sama gën a ñu ngi def nañ son boobu li nga xamante ni mooy cover Paris Dakar bi mooy nu may def ba gisaat la. non def nañ jaral nga ma jarabi yaay bi ak yeneen featuring ak yeneen bagage yoo xamante ni. Mbadou mu ngi génn ak jéeg wurus yooyu tamit yooyu yëpp. dafa war a génn incha allah. te ñu ngi ciy liggéey daal. cey fondement bi. cey fondement bi. ñu ngi ciy liggéey loo xamante ni macha allah su génnee moom dina tukkal àdduna bi. Mbadou di nga xam ni sóor yi ñëw na. kon yow su ma comprendre bu baax yow Sénégal moom da nga ko bëgg téye nii à main de doxantu moom. gis nga dañuy jàng. cey yàlla kon Siri Diop. Wally da ngeen préparé. lu ma gis nii. jarul may wax. lii moom lii. dara sori. ci jàllaat ci beneen. mais en fait yow depuis quand nga dugg si label Geum Geum musique. Geum Geum musique mën naa ni defaguma fi su ma fi defee deux mois si lay mag. Geum Geum musique. yàgguma fi nag mais ba ma fi ñëwee ba tey ñu ngi jàppee ma comme seen bopp. xam nga dañoo baax macha allah. ñoom daal li ma leen ñaanal mooy. yàlla mottali lépp liggéey bi jëm ci kanam. amiin. ba yàlla def li gën ñun ñëpp liggéey daal ndax xam nga àdduna da nga ñu fekk ñoo xam dañoo bëgg liggéey mooy ñu wuyee seen tur gëm-gëm. gëm-gëm mooy dañoo am gëm. dañoo gëm seen bopp tamit ci liggéey lu nice macha allah di ñaan yàlla mottali lépp incha allah ak yeneen artistes yoo xamante ne ñu ngi fi macha allah samay sœur ay ñoom Zeyna. ñoom Réma Chou ay ñoom Amath. ay ñoom ñoo xamante ni macha allah fu ñu mën nañ bépp boor. Mbadou mooy loolu. te fu ñu dem nga ni fii lañ mëne. macha allah daal di leen nuyu. di leen jaajëfal ñoom ñëpp daal. noonu mais nag xoolal benn question rek lay xaw a ñëwaatal pour nga leeral ko Sénégalais yi. yow ñaata projet nga am. projet mën naa ni mu xool sànq moom la doon wax rek jaral nga ma. jarabi jéegu wurus yaay Paris Dakar ak yeneen featuring yu bëri ñu ngi ciy liggéey daal incha allah. heure bi yow bu amoon kii nga song Wally. Wally non xam nga doo tëb rek song. wala daa garaaw de. non macha allah borom dëkk bi. moom mooy le chanteur du peuple. Siri Diop le chanteur du peuple baa ngi toog. kan yow le chanteur du peuple. mu ngi toog. Mbadou incha allah. li ngay wax ni est-ce que mi ngi dégg si yow. incha allah. xoolal gars yi nga wax ko mu xool xoolal gars yi nga wax ko. maa ngi wax waa Sénégal. ñu xaar sori mu ngi ñëw ak yeneen facette ak yeneen yu bees xaar leen seen doom mu ngi ñëw def lu nice tukkal àdduna bi. ah bon. kon gars yi ñoo ko déggandoo mais léegi nag fu ñuy close xam nga li nga doo close. foofu nag laa bëgg sa dernier mot nga lancé ko fa. di la nuyu di la jaajëfal di nuyu képp kuy safoo di bëggee sori ndax sori ndaw la nekk ci yoon te nit ñi dañ koo bëgg te yàlla tax xam nga nit nga bëgg nit ki yëg ko am na ngay def ci moom loolu dafa neex. di nuyu sama benn grand boo xamante ni mooy Fallou Seck jërëma ci mbay saax yaa nga lambaay séeri nday mbay joxaane di ko nuyu nga xam ni lépp moo waral lépp moom ma yàgg a yóbbu may aw ay artistes may Ibnia ay Thiat Seck moo yàgg a booleel ay artistes ma leen aw macha allah te moom mooy borom Suisse. lu sóori sor rek moo ko jox. macha allah di ko nuyu Baye Ami Seck Fallou sama doomu ndey sama grand sama mag. bëgg ma te yàlla tax nag avant nag ñuy tëj ba dem dama bëgg xam yow ñaata at nga am yow. Sori xale bu ndaw 2003 la judd. 2003 nga am projet yi yëpp. 2003 te nga dem fii dugg si Fallou bii dem nii fii Sori 2003. non 2003. 2003 xale bu ndaw 2003. 2003 juillet bi passé la am sama 18 ans. moom yéeme na gars gis nga ay xale lañ dañuy jóg. liggéey may daw de. xale bu ndaw di wéy am baat boo xamante ne man daal booy wéy damay yaakaar ne ay Pape Diouf ay Siri Diop lay dégg. gis nga ñun de maanaam xale ndaw lañ daal. xale ndaw mais dama bëgg xam ne ndax est-ce que prochaine fois su ma la invité ma di nga ñëwaat.
waaw incha allah. incha allah xam nga DJ yow dama leen nuyu ndax yow borom baax nga macha allah. yaa ma gën a baax yow moom maa ngi lay ñaanal yàlla li nga bëgg. soo xool yàlla na ko yàlla defal. amiin waay. di la remercier. amiin waay. di la sant tamit li nga bëgg yàlla na ko yàlla defal. di la ñaanal daal. mais léegi nag ñu tàggatoo nag. sorry. maa ngi nuyu sama yaay. sama yaay lépp moom ku bëgg yaayam léegi. non sama yaay moom man mooy sama xarit quoi. da ngay dem de. ku bëgg yaayam dëgg incha allah sama yaay di ko nuyu. yaayu Mam Diarra. Samba Labe Kodou Mbaye. moom sama yaayu ñëpp. bëgguñu uuf ñu. yërëm ñu macha allah di nuyu tamit sama papa. sama papa tamit maa ngi koy nuyu di ko ñaanal. di leen ñaanal yàlla motali lépp. bàyyi leen fi. ba ñu réussir yëpp atteindre objectif yëpp incha allah te incha allah la ci wax di nuyuwaale samay sœur ak samay mag ak rax su ma limee damay juum. di nuyu sama doomu ndey mi Mbacke di nuyu ñëpp Fallou Ndiour di nuyu sama yeneen gars yëpp ñoo xamante ni ñoom laay àndal ak di nuyu sama waa classe waa Dubaay Gang. ak gëm-gëm. ak waa gëm-gëm. gëm-gëm moom famille la quoi. Mbadou. su ma limee damay juum mais maa ngi nuyu ñëpp gëm-gëm nga xamante ni. gëm-gëm daal mooy gëm-gëm Sénégal quoi. kontaan naa nag. maa la gën a kontaan. def na ma prochaine fois quoi. incha allah ok.